sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ci teetar ak wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayyumu bi rahmatika astaghis yaa xayu yaa qayyumu bi rahmatika astaghis. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na joxal kóolute ci ku la wóolu te képp ku la war bul ko war. xadiis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addil amaanata ila man ya'tamanak wala taxun man xaanak. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h26 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.